رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان نور هل سعد للأم طل fii mooy kër Baye Boury amul yàqalante ndax kat bis bii kat di bis boo xam ne bis bu màgg la dañ koy màggal léegi nag lii mooy kër Baye Boury amul yàqalante nag waaw sëñ Matar rek si nga yéeg nga nag doxee nga naaj nag léegi nag bu ko defee dañuy jox ki nga xam ne sama wëllëre la muy sëñ Cakas mu daal ñuy fàttali ci nu mu tuddati bi rek sëñ Cakas jox nañ la kàddu gi balaa Oustaz ñëw mu daal di def baaxu maam rek comme moom na ko daan defee tey moom du ma firi Oustaz bay firi Oustaz aali ne sëñ Cakas bismillah زربت عيناي دمعا وبكت قلبي محبا سمت أذناي حزنا والأنس بكمت هاقا أصبحت أزمات تقول téléphone sonné ñëwama faji an ubbiltu di abdu dem na déedéet kay abdiinu raxala bi yàlla sama Mustafa sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taawu abdu dem na sëñ Ba Malick mi woolu abdu buur bi yàlla sama Mustafa sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taawu abdu sëñ Abdu dem na sëñ Ba Malick mi woolu abdu buur bi yàlla sama Mustafa sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mi taawu abdu soxna Fasi mi jaatu abdu yaa seqi Mustafa subra laa tanzan bul tiit taxawal taxawaayu baay ba dina baaxi soo gesoo billaahi doo weet maam usi wa rasul rabbul alamin ay mama lawin dañ doon barkeelu rek ci kii bi nu mu tuddati bi man nag maa ko naroon a firi nag waaye tey dañoo am suñu gan boo xamante nii kat moom la ñuy wax Oustaz Aada xam naa kat leen mu ñëw nag léegi taaxalu leen tuuti rek mu ñëw tey moom amul yàqalante fii kër Baye Boury amul yàqalante sëñ Cakas nag xool seddati na xool seddati na kilifa gaa ngi ñëw sax de aleykum salaam aca bismillah bismillah mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon yéen ñëpp rek tey nag di bis boo xam ne bis bu màgg la di bisu Laylatul Qadr bis boo xam ne nag dëmm yépp ñooy wàcc si nag ci bis bi tey. yow xamoo dara kat jinne yeeg rab yi ñooy wàcc si dugg ci biir jàkkee di jàngal alxuraan. Oustaz jox nañ la kàddu bi nga leeral ñu ko yow xamoo dara bañ la jàngoo. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp góor ak jigéen ñëpp tabarakallahu di leen ziyaara macha allah di rafetlu jam solo ji comme ni ko mbokk yi waxee rek guddi laylatul xadar malaayka yi ñooy wàcc loolu itam référence bi alquran moo ñu ko jàngal ci saar woowu mu tuddee suratul qadri ne ina anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr lu tax mu ne tanazzalul malaikatu kon li tax ñu ne malaaka yi ñooy wàcc alquran moo ñu ko jàngal ndax dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu am kii la guddi gu am njëriñ la gu am solo la ci diine li tax mooy alquran ci guddi googu la wàcc ndax benn inaa anzalnaahu la wax wàcce nañu alquran ba ci asamaan bi ñuy séen comme ni ñu xamee ñun ñëpp asamaan juróom-ñaari asamaan la
yàlla wàcce alquran jële ko ci lawxul mahfuz indi ko ba ci sama u dunia fi ñuy tuddee baytul izza fala teg alquran di wàcc ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam diiru ñaar fukki at ak ñett loolu itam seen maam Cheikh Alhaaj Malik moo ñu ko nettali boo demee ci xilal zahab mu ne wa jiima asharata aamin fi quraysh ma zaala yati lahu jibrilu adda yaji min as-sinina bi ayatin min alxikami alquran dañu di wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam sangu àddina ak alaxira seen soppe suñu soppe tabarakallahu diiru ñaar fukki ak ñett ci sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu ne wàcce nañ alquran ci guddi laylatul xadar comme alquran nga xam ne ni mu sellee kon guddi gu ñu ko wàcce yaakaar na guddi googu kon lu sell la waaw ndax comme ci guddi googu la ñu wàcce alquran kon guddi googu guddi gu tedd la et ñu wàcce ko alquran waaye itam mu nekk njëriñ yu bëri bëri yoo xam ne nekk na ci guddi googu ndax premier njëriñ mooy tanazzalul malaayika comme ni ngeen ko waxee malaaka yi dañuy wàcc amul benn kër bu dul ne malaaka yi danañ fa dugg amul benn kër lu dul ne malaaka yi danañ fa dugg ñooy gën a nombre fuuf doomu aadama yi di saafuwante ak ñoom di leen sàbbaal di leen ndokkeel ci guddi googu moo tax nag guddi la boo xam ne kenn ku ne war na ci bàyyi xel ci lépp loo mën ci jaamu yàlla nga renforcer ko ci lépp loo mën ci julli ci lépp loo mën ci istighfar ci lépp loo mën ci tudd yàlla rek ndax wàcc gu malaaka yi di wàcc yaakaar naa gan gu toll ni malaaka na ku ko am yaakaar naa war nga koo teral lan nga koy teral li mooy jaamu yàlla pour lan te nag attention malaaka yooyu dañuy yor seeni registre di enregistrer képp koo xam ne gis nañ la ngay jaamu yàlla ci guddi ko donte ñaari ràkk nga ci góorgóorlu julli ko ci nu mu gën a bëri nag say point di gën a multiplier wu donc kon yaakaar naa wut ci ay point lu am solo la guddi la goo xam ne guddi promotion la moo tax mu ne malaayka yi dañuy wàcc bu ñu demee ba fajar nag et tabaarakallah kii seen chef mooy jibril tanazzalul malaayikatu wa ruuhu kon seen chef mooy jibril moom mooy ki nga xam ne mooy généralu malaayka yi ci jour boobu na ci chaque jour sax mais rawatina ci jour boobu bu ñu demee ba fajar nag mu daal di woote ne leen nag acca leen andi leen registre yi ku ñu gis ngay jaamu yàlla ñépp ñu enregistré buñ demee ne yàlla mission bi ñu santoon mi ngi yàlla ne sama jaam yi nu ñu def ci guddi googu ñu ne màggaloon nañ la ko ci doon nañ ci jaamu yàlla ñoom lan lañ doon ñaan ñu ne njéggal yàlla ne jéggal naa leen lañ leen doon ñaan tawfiix yàlla ne defal anumalaaki yooyu validé naa ko defal leen tawfiq ak taysir boo xam ne bëgg nañu kon nag kon yaakaar naa guddi la gu am solo boo xam ne bu ñu war a bàyyi xel la mais itam léegi gan guddi la xam nga sallallahu alayhi wa sallam joxuñu kenn ne la guddi sàngam la mais nag joxe na ay kii joxe na ay signe ne daal signe yi ku ko gis xamal ne guddi googa la parce que xam nañ ne daal ci fukk yu mujj la ci koor fukk yu mujj yi la mais ci fan yu tóor yi la ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñett léegi nag mais dafa am ay sew-sew yu saar yu indi yoo xam ne moo tax li ëpp ci ñiy def laylatul xadar ñi ngi koy def ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ndax dafa laylatul xadar baat bi boo seetloo ñetti yoon la ñëw ci saar wala inaa anzalnaahu fii laylatul xadr wa maa adraaka maa laylatul xadr mais baatu laylatul xadr boobu boo ko déchiffré woon 9 lettres la yaakaar naa 3 fois 9 mooy 27 n'est-ce pas kon déjà kon dafa mel ni kon saar wi jàngale na boppam ci biir encore gis nga boo xoolee laylatul inaa anzalnaahu fanweeri moo la tolloo weer mais baat bi nga xam ne moo fay signifier laylatul qadri mooy 27 baat te mooy salaamun hiya moo fay signifier guddik laylatul qadr nga ne xataa matla'i fajr kon déjà yooyu ay signes baatin la ay signes xaqiqa la yoo xam ne tabaarakallah tax na li ëpp ci borom xam-xam yi lu demee ni ko ñoom Ibnu Abbas nga xam ne mooy xibrul umma mooy fóore xeet wi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanal tuddee ko moom nee na guddi googu la moo tax ñu bari di ko màggal kon yaakaar naa guddi gu am solo la waaw lan la yonent bi recommandé ne ku ko daje ci guddi googu noonu
nga di ko xool yaakaar naa bëgg ngeen ko xam wala de sallallahu alayhi wa sallam daf ne képp koo xam ne daje nga guddi laylatul xadar del bari looy wax baat yi may bëgg a allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna sallallahu alayhi wa sallam nee na ku daje guddi laylatul xadar bari looy wax mooyooyu loolu la recommandé mooy yow yàlla yow daal yaa mën a bàyyi te ñun ay tooñkat lañ say jaam la yu doye di te tooñ rek nag lañ man waaw loo ñu jéggal dañuy tooñ tax ndax nag yaa tuddee sa bopp gafuur yaa ne jéggalu leen ma jéggal leen istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara kon nag dañoo tooñ ba fees del boo ñu jéggalu da nga rek ko suñu ndigg kon nag guddi gi comme occasion la ñun ñëpp ñu ngi ànd naan la yàlla jéggal yàlla baal yàlla jéggal yàlla baal waaw ko toll ni yàlla nag ak yërmandeem ak mbaaxam nga sukk ci kanamam naan ko waay jéggal waay baal waay jéggal waay baal incha allah yaakaar naa ne dana dina ko kon yaakaar naa yàlla nangul ñu ñëpp tabaarakallah ñu yàgg ko fette ñu yàgg ko fekke li ci yàlla digg ci yiw yëpp te yal nañu ko daje guddi la gi goo xam ne gu am importance la ndax lan mooy ci la ñuy dogal li xew ci année bi yëpp waaw ki ci war a génn àddina ku ci war a judd ku ci war a admi ki ci war a am ay lijaasa ki ci war a am liggéey ki ci war moo tax nag bu jara sonne la jaamu ci yàlla ñaan yàlla yow li nga bëgg ñu validé la ko ci guddi ko parce que loo ñaan yàlla insha allah ñu validé la kon nag loolu secret la boo xam ne occasion la boo xam ne man ak yéen boo kenn rate yaakaar naa asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo li nga xam ne kat moom la Oustaz waxtaan رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان نور هل سعد للأم طر kon mbokk yi ñoo ko déggandoo li nga xam ne kat moom la Oustaz waxtaane ñu ñëpp ko jot dégg léegi nag xam nga liñ bëggam ngeen baalu àq yéen ñëpp ñu baalante àq yooyu doom seen cagas ngeen Oustaz nga daal ñuy firil rek ci li nga xam ne nii moom la sa xam-xam gën a màccee Oustaz nag joxal nañ la kàddu bi seen cagas kon nag kàddu daal moom waaw macha allah comme ni ngeen ko waxee rek xam naa guddi la goo xam ne gu historique la ci sharia tabarakallahu ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali kàddu la bu ñu yàlla may ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di nettali comme nii rek toog di waxtaan ak saxaba yi di leen nettali waajoo xam ne waaju baaxoon la ko tudd Sham'un al-Ghazi nitu yàlla la woon boo xam ni danaan moom toujours day woor waaye itam guddi du nelaw wala bu tuuti lay dara ci guddi di jaam yàlla waaye nag di xeex bëccëg bi encore mboolem noon yi ñu bañal yàlla muy jëflante ak ñoom mu def ko nag junniy weer moom la alquran wax xayrun min alfi shahr mu def ko junniy weer tabarakallahu bi mu ko defee junniy weer boo ko doon xool te mooy juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer yaakaar naa bëriwul ñu koy dund sax léegi te ko dund ma ngay doon mu def ko diir boobu noonu léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko saxaba yi pap moom man daawoon rek ñu boole ko ci waaw laka mujizaatun haajaza kullal waraa waaw pour wan na rek historique gu lan mooy laylatul xadar laka mujizaatun haajaza kullal waraa Mamadou Lamine ana Seydina Muhammad laka mujizaatun haajaza kullal waraa tabarakallahu bi mu defee loolu nag yàlla di ko kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaba yi ñee kooku ci lan lañ ko war a fay ci tuyaab laka mujizaatun haajaza kullal waraa Mamadou Lamine jàngi mooy ak jullit ndekete dafa war di njëkkalante ci lu baax ndax alquran moo ne saari'u ila magfiratin min laka mujizaatun haajaza kullal waraa tabarakallahu bi loolu amee saxaba yi ñee kooku ne kii daal lan la ko yàlla kon war a fay laka mujizaatun haajaza kullal waraa waaye nag xam
xam ngeen ne nag ñun ñooy xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. لك معجزات حاجز كل الورى. xeetu sayyiduna Muhammad dañuy maanaam dañ leen di ñee waaye ñoom du ñu ñee kenn. لك معجزات حاجز كل الورى محمد الأمين. yàlla ne Jibril gaawal demal sama soppe sallallahu alayhi wa sallam du ñee kenn dañ koy ñee ndax kuntum xayru ummatin uxrijat. لك معجزات حاجز كل الورى. gaawal ne ko yàlla nee na jox naa la génn guddi goo xam ne génn guddi ku ci jaamu yàlla donte ñaari rakk nga ci julli sax moo gën junni weer yooyu nga xam ne Cham'an al-Ghazi doon na ko. أنا صبي سيدنا محمد لك معجزات حاجز كل الورى محمد الأمين. waaye mbokk yi yaakaar naa kon kàddu gën a rëy boobu. أي لك معجزات حاجز كل الورى. juróom ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer yàlla ne la yow jaamul yàlla génn guddi donte ñaari rakk nga ci julli mu multiplier lool. لك معجزات حاجز كل الورى. ndax wallahu yudaa'ifu liman yashaa. لك معجزات حاجز كل الورى. kon fa tabarakallahu moo tax yàlla ne ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr. لك معجزات حاجز كل الورى. ndax it solo bi mu am mooy encore tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. حاجز كل الورى محمد الأمين. kon kenn du xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lenn la ci histoire gi li ñuy tuddee laylatul أنا qadr. صبي هذا لك معجزات حاجز كل الورى. kon tabarakallahu yal na yàlla dajale ñu ak ngëneelal laylatul qadr bi. لك معجزات حاجز كل الورى محمد الأمين. waaw xanaa xam nga ne yàlla gis nga lu baree bari da koy fam nëbb ko ci biir mbir pour lan pour doomu aadama bi góorgóorlu. لك معجزات حاجز كل الورى. sëñ Pape yaafus baaxu doomu aadama rawatina nag en tant que jeune da nga war a góorgóorlu affronter lu bëri mooy tax nga mën a am lu bari. لك معجزات حاجز كل الورى محمد ndax الأمين. boo yàggee affronter ay choses yoo xam ne benn bokkut ak sa morom benn bu ne da nga fi jëlee expérience boo xam ne boo ko boolee mu jëriñ la ci sa àddina. أي لك معجزات حاجز كل الورى. moo tax tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam occasion yooyu la leen yàlla defal. لك معجزات حاجز كل الورى. xam nga ne yàlla bu fekkoon ne def na laylatul qadar daa sa si guddi sàngam la kon yu bëri duñu woon dañ naan nañ xaaral ba guddi googu ñu woon. أي لك معجزات حاجز كل الورى. comme ngënee la ca la nekk dañ naan nañ xaar rek ba bés boobu ñu jaamu ko yàlla ñun point. لك معجزات حاجز كل الورى. waaye yàlla nga déedéet doomu aadama bëggul doomu aadama yaafus rawatina xeetu Seydina Muhammad dafa bëgg moom yàlla kenn ku ne lu mu lay fay nga mérito ko te loolu c'est très important. صبي سيدنا محمد لك معجزات حاجز كل الورى. mu ne la nag wóoral fani koor yëpp waaye jaamul yàlla guddi yëpp ndax man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu maa qaddama min dhanbihi. حاجز كل الورى. kon boo bombardé jour yëpp jaamu ci yàlla góorgóorlu ca da nga daje moom. أي لك معجزات حاجز كل fa الورى. tabarakallahu noonu la dem nag ci yeneen mbir yu bëri xamoon ne yàlla ci biir julli yi ñuy julli nee na am na ci génn julli goo xam ne bu ngeen xamoon li ma ci dëxal ci yiw kon de wallahi da ngeen ko foog. سأسوعني لك معجزات حاجز كل الورى محمد الأمين. waaye nag leer lu ko def am. leer na tey réponse leer na ah oustaz nga defal ñu ñaan rek ñu daal di tëj. bu ko defee ñun ñëpp ñu jàng fatiha jàng alam nasra jàng salatal fatiha fas ci aad yi yëpp nag ak yéene yeeg projet yeeg yëpp rek yàlla yàlla yeggale ko ñun ñëpp ay ndaw lañ yàlla yàlla def ñu mag ñun ñëpp ñu ngi ci jàng ak cadre jàng yàlla yàlla defal ñu ci avancement defal ñu ci diplôme yu kawe kawe waaye buñ paree yàlla yàlla wërsëgal ñu ci fonction yu kawe yi nag yoo xam ne danañ ci mën a sàmm suñu ngor sàmm ci suñu diine dimbale ci suñuy wayjur dimbale ci suñuy mbokk suturaal suñu mbokk ak suñu njaboot ak suñu réew ak suñu dëkk yàlla yàlla defal ñu ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع
الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات والمقامات وتبلغنا بها أصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير بالإجابة جديد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة والحمد لله. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.